demande à la jeunesse sénégalaise. waaw au lieu ngay changer sa iPhone bii nga xam ne am nga modèle précédent. waaw bii di ñëw nii li nga koy changer jëlal xaalis boobu nga fay si auto école dem jàngi dawal jël permis dugal sa poste. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu j'espère que yéen a ngi am jàmm baax a baax ñun ñoo ngi koy am et di leen ko ñaanal aussi tey vidéo bi dina wute ak yi ngeen am habitude de seetaan si chaîne bi muy sujet bu sensible te dañuy waxtaan si wàllum investissement te ku wax investissement xam ni àndul ak jënd ay passif te yow mi di seetaan vidéo bi xam nga bu baax ni iPhone bi génn bees nit yi yàkkamti ko pour am ko moo xam nga nekk pauvre wala nga nekk riche te muy iPhone 17 waaw. yow sa dund yëpp presque une vie de souffrance. nan la nekkee une vie de souffrance. xam nga seen pap waaw juddu nekk kenn si sa wéjuru góor. waaw man yàlla dogal na maay sama taawu yaay sama taawu papa. sama papa man kese la am si doom décédé. il a vécu 37 ans sama papa fanweeri at ak juróom-ñaar la am génn àddina ñu koy wax Idrissa Dieye. Idrissa Dieye. jàngale na fii Kaba Sall pendant 20 ans. waaw bi muy dem di làqu man fukki at ak ñett laa am di xale bu ndaw. 13 ans 13 ans laa am. si ku sa wéjur wu góor génn àddina. day mel ni daal daanaka sax say bët day fat. boo amul ay nit ñu baax ay kilifa yoo xam ne mat nañ kilifa yu la doomoo teg la si seen wet maanaam da ngay perdi li wolof naan da ngay perdi. tu sais comme ni nga ko waxee noonu la demee mais jàpp naa ne warul demee noonu nit ñu bëri abandonné nañ seen life si lu mel nii dem nañ ba gisatuñ seeni parents liñ daawul def lañ commencé tàmbali nañ di tux di naan di am ay mauvaise fréquentation liggéeyatuñ jàngatuñ et lu tax ak lu ko waral dañuy wax ni que man samay parents nekkatuñ fi kon est-ce que jarati na may sonn sama life alors que demewul noonu. tey nga gën a war a mën a liggéey tey nga gën a war a mën a am ay fréquentation yu baax gën a war a am confiance sa bopp et je vous dis boo xool la plupart seen parents génn àddina xaaj bi dañuy bàyyeeku duñ liggéeyati seen bopp lenn rek moo la siy génne mooy nga am persévérance éviter mauvaise fréquentation yi te liggéey si sa bopp naqaree influencé parce que moom mooy méthode bu njëkk pour nit génne la si li nga nekk. waaye yooyu ma dara sëñ Muniru Njëgeen mi nga xam ne daf maa téye waaye sëñ Modou Dieng Baye defal yàlla toujours ma wax ko dafa ma dégg nga tudd lu bari waaw. dama leen di tudd lu bari waaw gis nga bi ma nee cëpp waaw déjà bi ma ganee àddina 11 mois la barkeelu si sama yaay ñu jël ma feral ma jox ma sama maam ak kër Sambakan 11 mois à l'âge de 11 mois meewu Gigos bi laa daan barkeelu sama yaay boobu muy liggéey mënu ma boole ak liggéeyam moom mu nekk à Bambey man ma nekk kër Sambakan fa laa nekk ak sama maam Mariétou Wade ba am entrée en sixième door a jógee kër Sambakan dem Bambey continuer sama cycle collège waaye diggante boobu yépp nekkuma ak sama ndey nekkuma ak sama baay gisuma si kenn sama maam daal laa nekkal yàlla nag nattu woon ma si laax waaw su may xëy di jàngi daal mun ma na nga góorgóorlu bu baax Ablaye na nga góorgóorlu loo bëgg ma toggal la añ ma ne ko laax waaye gis nga dëkk bi bu rang bi defee nii rang wàcc bi bu ñu defee nii en rang maay ne sa kanam sama jàng nag musuma ko fooye waaye sëñ Pape bi ma nee cëpp États-Unis xaw ma fa kenn bi ma nee cëpp États-Unis pour la première fois xaw ma fa kenn j'étais parti dans le cadre de ma thèse de doctorat xaw ma kenn Amérique ma ni cëpp États-Unis New Jersey ak samay bagage noonu laa continuer daal di dem Ohio Columbus waaw sama deuxième voyage ma daal di dem Detroit dans le Michigan ñaari voyage yépp fa ma jëm xaw ma fa kenn xam-xam moo ma yëkkati woon xam-xam moo ma yëkkati woon jar naa dem ba Chine ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee France dama faa sonn da nga sonn loolu dama sonn France am na ay moment yu la marqué yoo xam ne dañ dafay mit daawa dem sax ba nar a découragé non ba nar a découragé pour te dire que xëy naa benn bis aw ma lu ma añee aw ma lu ma ndekkee paquetu lentille bu yàgg laa fekk sama armoire sama xarit yi ma miin dégg nañ ma koy nettali ma xëy war a jànge aw ma lu ma lekk mais foofu c'est fréquent amoo bourse amoo aide boo amul liggéey Pape Sénégal li mu ñàkk ci ay intellectuels de haut niveau yoo xam ne ils ont le bac dem après le bac gënul naam possible na mais gënul mais da ngay dem xoolal sa emploi du temps dafay fees doo mën a liggéey à côté boo amul bourse amoo ku la dimbali maanaam di la yónnee xaalis mais collecteel fii difficilement 100 000 francs yónnee ko fa jeune étudiant ba 153 euros la fay doon mënul sax fay luyaas man nekk ci situation yooyu mais paquetu lentille boobu laa jël daal di koy baxal daal di koy kii fa ma doon liggéeyee noonu nga xam ne si minuit laay xëy ba 6 heures du matin 2 heures de temps lañ ma doon fay comme porteur de presse dans le 16e arrondissement de Paris là où vivent les milliardaires et les millionnaires de la France man maa yoreen seen livraison journal Le Figaro chaque guddi j'avais le code de tous les appartements yàlla mooy sama borom tiim na ma benn bi sëñ Pape la nuit man ak police ñoo daan fanaan ba bët set te xamuñu ne awma kayit njortu nan rek nii kii di liggéey nii si guddi gi nii ben il doit être légal mais awma kayit mais am naa carte d'étudiant je suis légalement inscrit
inscrit à l'université mais au may kayit parce que expliqué woon naa la dernière fois léegi bi ma ñëwee dugg si benn kër fekk fa benn waaye mu teg ma fetal man dama demoon jàngi xam-xam di liggéey pour suturlu dimbali sama waajur di liggéey guddi dans le noir ni kapaj buntu appartement waa ji xam naa daf ma tegoon nitu guddi wala kuy dox wala genre yooyu teg ma fetal ni ma dama lay rey loo fi wut ma wan ko datu quotidien Le Figaro bi ni ko monsieur je suis désolé je suis étudiant je travaille comme ça me permet de subvenir à mes besoins waa ji ma wan ko datu journal bi xanaa war na la doy seede ni journal bi ñu ngi koy door a génnee si guddi gi dama koy indil ñi nga xam ne ñoo ko moom comme livreur je travaillais comme livreur de presse comme porteur de presse léegi nag bi ma ñëwee waa ji gëw ma na retiré ma ni ko tiireel nga xoolal ma la ko wax sëñ Pape waa ji kat yi kay ma ni ko tiireel xam naa nag xëy na taxul di ko dafa ànduloon ak sa bopp ma dem wax ko sama boss mu ni ma dama lay remplacer dama lay jëlee secteur boobu yàlla xam na ni ma ni ko du si am damay retourner foofu damay liggéey damay daan sama doole su ma rayee ma xam ni deena yàlla moo ko tuddoon waaye man du ma koy daw li may wax nii suñ ñi ma xam-xam nañi du ma waxam nii la demee bi maanaam souffrance yooyu du tàqalikoo ak yow da nga siy sant yàlla sama thèse de doctorat da nga tëb miir Ablaye loolu lu mu demee maanaam man aw may kayit je suis légalement inscrit à l'université avec un professeur qui me suit en France au département d'anthropologie et de sociologie de Paris 8 avec un professeur qui me suit à Gaston Berger j'ai fait une thèse de co-tutelle avec double encadrement moo waral 2 doctorats yi léegi nag nee naa la Sarkozy bind naa ko mu tontu ma ni ma demal sous préfecture ñu jox la say kayit ma dem ñu ni duñ ma jox kayit mais ma war a soutenir sëñ Pape est-ce que xam nga soutenance thèse de doctorat il te faut 3 ans ak 350 pages man j'ai soutenu ma thèse en 2 ans ak 641 pages 600 man am naa thèse bi yónnee naa la thèse bi gis nga ko waaw man kay soxla bi mu bind lii fan la newoon parce que man est-ce que da nga nelaw boo ne ma au moins au plus wala nga ni maanaam au plus man sa plus man laay dem toog ci prix ka nga xam ni yor na setal la ndox di ko duy te feesul wala mu jëfandiku ko ba noppi te duyaatu nit war ngaa jombale sa bopp jël setal la ndox wala lu mu mënti doon di wut ndox di ko duy à moitié wala au 3/4 plein déggoo ma de dans la vie courante sax yow maanaam sa grandeur u ambition dafa war a déteindre si say activité fa nga aj sa yéene ak sa rythme ak sa passif li ngay def daf saa war a feeñ maanaam tey jii man su ma jëlee setal la tiim daali nii di duy wala robinet bi man du ma duy setal la mukk au 3/4 wala mu des tuuti wallahi alazim yàlla mooy sama borom setal la su ma koy duy dama koy duy ba mu fees dell su ma ko utiliser ba noppi dama koy duyaat ba mu fees dell teg fa ndax nit dina ko soxlawaat sama ginnaaw li waral feesal bu njëkk bi mooy su ma ko feesalul day mel ni man li ma bëgg mot te man toujours rek le plus important ak le plus élevé moom ngay vise waaye boo ko duyee bi jëfandikoo ba noppi waa ji duyaat ko teg ko fa nit dina ko soxla sa ginnaaw bu sa jëfandikoo yàlla bindal la tuyaaba donc nit war ngay bàyyi xel ñeneen ñi waaye war ngay yëkkati sa himma ak sa yitte ak sa pas maam Cheikh Ibra nee na farlu leen si yitte ndax yitte mooy yettu buntu Babul Mouridine loolu la wax farlu leen si yitte ndax yitte mooy yettu buntu mooy yettu sa maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène bu nit di yogg yambare bëggul lu baax bëggul boppam fonkul boppam nee la lay teg du la tooñ du la wax safaan du la ko def mais du séq ak yow dara ndax bëggul ku yambare bëggul ku yox maam Alaaji te nag bu doon sax as lëf yaroon nañ ko si keppaar dans la vie il faut se donner de grandes ambitions aux grands hommes les grandes ambitions aux petits les petites ambitions est-ce que xam nga ni impossible bi ñu topp nii di ko tàccu impossible mënoo ne jëlal apostrophe bi dugal ko diggante i bi ak m bi ça te donne ayam boo ko anglicisé daf la jox ayam possible c'est très clair impossible boo ko bindee en lettre capitale nii IMPODSIBLE nga dugal apostrophe bi entre i bi ak m bi boo ko anglicisé daf la jox ayam possible même l'impossible te dit qu'il est possible en développement personnel l'impossible n'existe pas waaw parce que tey moom parce que dama wax ci Ablaye léegi moom dañuy fas yéene jotaay bu ñu am dañuy jël benn faj parce que keroog dafa am yu bëri yu ñu jël te amuñu woon temps bi mais cette fois-ci tey ci développement personnel la ñuy wax développement personnel Ablaye mais balaa ñuy dugg ci loolu très bien bala ñuy dugg ci loolu toog naa fi ñeenti at yoo xam ne benn pantalon ak benn chemise laa dese fii ak Kër Mamélage samay mbokk ñu ngi may dégg samay xarit ñu ngi may dégg ñeenti atu yàlla yoo xam ne benn pantalon laa am ak benn chemise ci ay jafe-jafe ay tar-tar yoo xam ni du yaa fuusoo maanaam jàng nga dem nga bitim réew jàngi ba ñëw mais ñibbisi nga réew mi dëgër nga nekk ci ay tar-tar yoo xam ni avec une famille à entretenir bi nga jógee France ñëw benn tubay def naa ENA niveau A ba entretien avec le jury ñu téye ma jamono yooyu la woon 4 ans yoo xam ne benn tubay ak benn pantalon laa am boo ma gisee da nga may yërëm am na sax ñu foogoon ñu doon wax leneen mais ils n'ont rien compris lan moo nekkoon sa force mooy wallahi dama daan diisoo ak suñu borom nee naa la jumaay Kër Mamalaaj yi wéet naa fa ba tay laaj ko Pa Diallo moom ñeenti at yoo xam ni boo jumaaje boo ñëwee gis nga buñu daan julli it damay bàyyi ba ñu kabar ma dem fa rang bi yam fa laay lal sama sijaada toog ndax du ma am yére yu ma sol góor gu naan Pa Alaaji Gool Njegeen njabootam ñu ngi may dégg fekk na ma fa buntu kër sëñ Bay di aar ni ma Ablaye looy def fi fekk moom si dëddu àddina woyof buggul mbooloo buggul
fës foofu la daan lab fii maanaam day bàyyi ba ñu kàbbar mu ñëw fekk fii rang bi yam fa lay kàbbar mu ñëw fekk ma fa man it loolu laa doon wut ñu kàbbar nga xam ne le strict nécessaire laay fekk ñibbi am yoonu julli ndax aw ma lu ma sol pantalon ak chemise laa julli jee jour boobu tabaski xaw ma ko rek paa bi fekk ma fa di jooy nii soo ma ko waxoon ma jox la loo sol mais loolu lépp sëñ Pape dama see sant suñu borom yàlla moo am ndax boo jàngee ba noppi à l'université yàlla daf lay dugal beneen université pour nattal la kaay ma nattu la mooy kaay ma nattal la xanaa mooy l'université de la vie. l'université de la vie et ça passe par les épreuves moo tax mën nga ko tuddee l'université des épreuves tubaab naan ko la traversée du désert ci noonu ñàkk nga fi sa doom. ñàkk naa fi sama doom ci ay conditions yu doy waar ba tey ci ba fii may wax ak yow nii ba tey ci jafe-jafe tartar yi. ay tartar nga ñàkk sa doom. ma ñàkk sama doom si conditions yi doy waar muy sama taaw ma tuddee woon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Mouhamadul Amin Abdoulaye Dieye dans des conditions extrêmement difficiles nan nga ko dundee. am kilifa sax moo tax sax affaire bi yam am kilifa waaye doy na kee ma waaye akama see sant yàlla ndax munoo étudiants yi dégg nouvelle bi ñëw professeurs yi dégg nouvelle bi ñëw ngay un professeur de développement personnel ngay un professeur de psychologie ngay un universitaire enterrement ba say étudiants wër la ngay salit di rouler dans la boue di jooy di tàqalikoo ak sa sago dañ naan kii lan ñu daan jàngal classe mais lii firiwul lool ma doyloo suñu borom damaa muñ da nga amul pexe wala da nga muñ. non damaa muñ parce que sëñ Pape kenn du fekk nit mu toog ak gileem gu nu méchoui ñu naan ko muñal dañ lay fekk si lu tar lu diis lu wex xat doo xam noo koy def su boobaa fa la muñ di amee solo waaye yow mii ñu yekkal la fii méchoui bu baax ñu naan la sëñ Pape muñal looy muñ foo ko dégg rek nit ki mu ngi bëgg dee waaye aka am salaire moom muñ parce que yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi maa ngi ànd ak ñii muñ man yàlla suñu borom maa ngi ànd ak way muñ maa la ko inna allaha ma'a sabirin tamit jeex na tak mais boo amee sëriñ nii maanaam faaw fa mu jaar am jeexital ci sa dund te ñun suñu mag ñi ñëpp ils ont mené une vie de résilience maanaam àddina faaw nga xam ni yoon wi ce n'est pas le chemin qui est difficile c'est le difficile en tant que tel qui est le chemin. Le président Abdou Diouf nee na il aime beaucoup cette citation. mënoo ko interviewé moom président Abdou Diouf sëñ Pape nee na bëgg na loolu ci la mënoo ko interviewé ba interview bu jeex man maa la ko wax te neewu la kii que God a dit ce n'est pas le chemin qui est difficile mais c'est le difficile en tant que tel qui est le chemin. maanaam yoon wi mettiwul jafewul metti ak jafe-jafe mooy yoon wi loolu la kii que God wax loolu ëlëm xelu Abdou Diouf ba mënoo ko interviewé te waxula loolu. te yoon woowu ni mu jafee lan nga war a mel pour mën a jàll ci yoon wu jafe. dama daan waxtaan ak suñu borom en méditation naan ko man nga lépp ba mu des toroxal sa jàmm. ma koy wax loolu yow suñu borom tële woo dara boo amee looy tële benn mbir lay doon muy doo tooñ sa jaam doo ko toroxal Pape ma xam fi ma jëm accroché wu. xamoon nga fi nga jëm. xamoon naa fi ma jëm accroché wu gis nga am na yoo xam dafa doy kéemaan sax gis nga jamono yooyu 4 ans yooyu mais am na si boo xamante ne si la maam Abdou Aziz Dabakh wàcc gis nga bi maam Abdou wàcce musuma woon dem Tivaouane wàcc nii en chair et en os dama daan romb rek dem UGB dem jàng man nag ay kilifay politique yi ngay dégg ñu bari ñoo nekkoon woon à l'université Gaston Berger du ma lim su ma limoon nga sëñ bi nga taf sa kii ñoo dëkkoon am na ñoo xam ne sax maa leen jàngal karaté du ma tudd yàlla sedd na ko mais bi maam Abdou Aziz Dabakh wàcce man la mës a teg sama tànk Tivaouane def naa fa 3 jours ñetti fanu yàlla ci dem bi nga fa dem noonu dem bi ma fa dem noonu jaale ji de def naa fa 3 jours yàlla mooy sama borom sëñ Pape bu bëccëgee mën ne si xew mi cérémonie bi togg yi raxas yi barkeelu xam lan moo nekk si liggéeyal nitu yàlla bu guddee ma dem tëdd si wetam nelaw pendant 3 jours te loolu lépp jamonoy jafe-jafe yooyu la ma fa si jamonoy jafe-jafe yooyu sëñ Pape nee naa la ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas c'est parce que nous n'osons pas que les choses sont difficiles wallahi dëgg la sortir de ta zone de confort c'est donc qu'on a besoin parce que ñu bari dañuy ragal a oser ragal a nekk lu tax ñuy ragal aussi mooy dañuy jàpp ne peut-être lii dafa difficile du ma ko réussir ak yooyu aussi sëriñ bi waaw le développement personnel le développement personnel xam nga day doon benn science boo xam ni mu ngi ci biir psychologie le développement personnel appartient à la psychologie est une entité disciplinaire de la psychologie et la psychologie est une science qui appartient à la catégorie des sciences humaines et sociales xam nga 2 catégories de sciences ñoo am les sciences exactes dites rationnelles dites pures dites dures exemple maths physique chimie PC SVT etc astronomie etc il y a une autre catégorie de sciences qu'on appelle les sciences humaines et sociales elles sont apparues suite à la révolution industrielle en Occident suite à un chaos social généralisé causé par cette révolution industrielle dans ses effets pervers et collatéraux il fallait l'émergence d'une nouvelle forme de
sciences capables de prendre en charge les problématiques humaines et sociales. C'est en ce moment-là que les sciences humaines et sociales sont nées. Exemple, psychologie, anthropologie, sociologie, économie. L'économie n'est pas une science exacte, c'est une science sociale et humaine. Parce que dans la vie, c'est la comptabilité et la statistique qui sont des sciences exactes. Mais l'économie est une science humaine. Donc, c'est dans cette psychologie-là qu'est logé le développement personnel. C'est-à-dire, il y a un fort potentiel humain, intarissable, inconnu, inexploité, qui dort en l'homme et qu'il faut réveiller, qu'il faut éveiller. Et c'est ça la finalité du développement personnel. La médiétique Socrate. L'art de faire. Tout à fait. mais Cheikh Ablaye nan nga koy def. xam nga loolu kon nit ku nekk am na lu ne ci yow nga xam ko nga ñàkk ko xam. nit ku amul njariñ amul, nit ku amul solo amul, nit mooy réere boppam te xam-xam yépp xam-xam bi si fort gën see kawe mooy xam sa bopp ndax boo xamee sa bopp di nga xam li nga mën li nga mënul li la war li la warul li nga war a ñemee def ak li nga war a jom loolu xam sa bopp moo la koy may. Est-ce que xam nga ni nit ni nga war a toogee nii sëñ bi da ngaa war a toog yow kese si sa ruq di jàng sa bopp. toog yow kese ci sa ruq. sama wasila nee na ma nit dañ koy jàng comme ni ñuy jàngee darsu xam-xam noonu la ñuy jàngi nit waaye jàng bi gën a fort. waaw mooy jàng sa bopp. Pape il faut s'auto-éduquer s'auto-écouter. s'auto-écouter. déglu sa bopp. déglu sa bopp. mais boo déglu sa bopp lu mu lay wax. Est-ce que xam nga ni boo toogee nii si je parle aux étudiants. Il faut prendre le temps de s'auto-écouter et de s'auto-connaître. Parce que dans la vie, toute génération a une mission, soit à accomplir, soit à trahir. Et chers étudiants, chers jeunes Sénégalais, ne soyez pas de ceux qui vont trahir leur mission, mais soyez de ceux qui vont accomplir leur mission. Et le développement de ce pays nous incombe à nous tous. Il faut que chacun y mette du sien pour que le Sénégal se redresse. C'est comme une vache à terre. Il faut que tu mettes ta main de l'autre côté, moi de ce côté-là, deux autres de l'autre côté, et on donne le signal. Si on soulève ensemble et de manière concertée et coordonnée, la vache va se redresser sans aucune peine. Donc, développement Sénégal, de État kese, de société civile kese, de opposition kese, de étudiant bi kese, de parent bi kese, ku si nekk ak sa laccu responsabilité. nan ngay dégloo sa bopp. nan ngay dégloo sa bopp. La méditation moo lay permettre nga connaître sa bopp. Le prophète de l'islam a dit, en chaque musulman dort un sixième sens. Prenez le temps d'écouter ce sixième sens-là et de l'éveiller. Sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète. Est-ce que xam nga ni lorsque tu dois choisir sëñ Pape, question de développement personnel, lorsque tu dois choisir deux choses, la chose qui t'attire le plus, qui plaît plus à ton âme charnelle, c'est pas le bon choix, c'est pas la bonne chose à prendre. Ah bon? maa la ko wax la ngay ragal di ko daw ñemewoo ko loolu mooy li gën si yow. la ngay ragal di ko daw. la ngay ragal di ko daw. maanaam ñaari mbir boo si waroon tànn tey bii neex la intéressé la attiré la bële ñeme woo ko quoi amoo courage pour dem jël ko booba noonu c'est le bon choix parce que seytaane li gën si yow daf la koy ragalloo daf la koy dawloo daf la koy diisal ba yow doo ko ñemee gàlloo nga jàpp ni lii mënuma ko réaliser nee naa la les Anglais disent que la seule limite reste le ciel et personne ne l'a encore touché. Dans la vie il faut en permanence, dans le développement personnel il faut en permanence se remettre en question, c'est-à-dire se poser des questions mooy écoute de soi. La personne doit se remettre en question. Qu'est-ce que cela veut dire se remettre en question? La personne doit se poser des questions. Question yooyu yow yaay émetteur bi yaay récepteur bi yow yaay interlocuteur bi kenn amul tontu li ku dul yow mii nga xam ni kenn gënu laa xam sa bopp te dans la méditation da ngay dégonfler boo toogee nii yow kese dara perturbé wu la dara dérangé wu la sëñ Pape boo ko yëgee ak boo ko yëgul yëpp yaa ngi dégonfler da ngay toog ba si yàgg beneen air nouveau beneen souffle moo lay dugg nga beesaat taq si himma ak iradatu ak pas-pas ak pastef sëñ Pape ku la raw daf laa ëpp pastef ku la raw daf laa ëpp yitte ku la raw daf laa ëpp détermination. Rien dans la vie ne peut se construire sans ces 4 D, ces 3 F, ces 3 C et ces 4 P. Lesquels? Dans le développement personnel. Les 4 D, c'est le désir de le faire, le premier D, Pape. Le désir de le faire. Le désir de le faire. Ah, parce qu'il faut que désir qu'on paraît. Très clair. Devant une ambition, devant un projet et un dessein, EIN, il faut désirer le projet. Il faut désirer la chose. Au-delà d'un simple plaisir, béat, tu dois aller au désir. Le désir est plus fort que le plaisir en psychologie. Le simple plaisir, si tu ne le satisfais pas, il n'y a pas mort d'homme, il n'y a aucun souci. Voilà, tu attends la prochaine fois, tu remets ça. Mais le désir ne te quitte jamais tant que tu ne l'auras satisfait. Devant un projet et une ambition, on doit être hanté par un désir de le faire, le premier D. Le deuxième D, la décision de passer à l'action. C'est pas Wolof Ndiaye nee na kenn du jëf ba raw la nga fas yéene di wax ba dab. Wolof nee na kenn du jëf ba raw la nga fas yéene di wax ba dab ko. La décision de passer à l'action. Tu sors de la simple parole vaine et déconstructive, tu rentres dans le domaine de l'action novatrice et constructive. Muy jëf nañu bàyyi ba dem yombal xiyam ni ko maam Cheikh waxee ba yàlla fay wax bàyyi jëf daal di ni jëf jël. Les grands hommes ont toujours laissé leurs actes faire du bruit et non pas leurs paroles. Jàpp ak tiim du benn
boo jàppee yaa moom jàpp nga téye nga mu ngi si sa loxo boo tiimee da nga koo tiim rek tegoo si sa loxo moo ko rëcc na la mooy diggante mooy différence bi am ak jàpp ak tiim moo tax mag ñi daaw ñu tiim parce que solution simpliste la troisième des sëñ Pape la détermination bi ma demee États-Unis dama mos denk si benn salon de médecine accompagné woon sama benn xarit di ko traduire en anglais suñ benn xaritu Modou maa ngi gis ñu tapé foofu parce que foofu léppay wax ak yow même t-shirt yi dañuy wax ak y a des proverbes et des adages qui sont écrits sur les t-shirts et qui te rappellent ton pays, tes valeurs, ta source, ta culture. ñu bind si winners must have two things: definite goals and burning desire to achieve them. Ceux qui gagnent, les vainqueurs, doivent avoir deux choses fondamentales: des objectifs clairement définis et une volonté ardente de les réaliser. Réalisation, ça nous ramène à la détermination, sëñ Ba. Détermination. dara du détermination ma wax la naka laa koy assimiler. mais jëlal sa oto di dem Dakar songu AIBD bi sëñ Ba am nga droit reculer wala ngay dellu ginnaaw. loolu mooy détermination. Qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il fasse beau ou non, que le soleil soit là, que tu aies des problèmes ou pas, tu ne renonces pas à ton objectif. C'est la raison pour laquelle en développement personnel, lorsqu'on est dans la réalisation d'un but, d'un dessein et d'un objectif, on ne doit en parler qu'aux gens qui nous encouragent. incha allah li wax ko ci wolof ndax nit ñi dégg ko li nga wax nii très clair. gars yi ak ñoo mën damay def li ñu lu doo ko réussir bu ko. boo amee yéene. wala nësër. wala mbëbët bu baax bu kawe. bu si waxtaanal ak kudul koo xamante si daf lay yokk jom daf lay yokk yitte daf lay yokk passif daf lay encourager ba boole la sax ak ay nit ñoo xam ni dinañ la jàppale pour mbir mi taxaw. la détermination. sëñ Pape. waaw dara du déterminant. yemal ak leen na. ci Abraham Lincoln moom la amoon. maa la ko wax parce que si biir détermination. ñaari ëy ñu ngi si. waaw engagement ak exigence. ñu ngi si biir détermination. engagement ak exigence. xam nga engagement mooy lan. waaw mooy volontaire. jël sa décision volontaire. waaw parce que dans l'engagement il y a le défi. Un défi on ne l'impose pas à quelqu'un, c'est la personne qui se l'impose. Comme nga ni man damaa jàpp boo bokk ci famille boo xam ni dañoo néew doole fas naa yéene fii ba ilal abat man dinaa liggéey am alal joo xam ni maa leen di yoral seen lépp kenn dootu ci toll kenn forcé wu la ko mais yow da ngaa xam ni loolu yaa ko angu li xale yi naan angu. C'est ça la détermination man c'est un mot. Et dans la détermination il y a les deux E, il y a l'engagement, il y a l'exigence. Xam nga Pape exigence mooy lan. waaw ay Pape du ma Wave Pape du ma Orange Money relation yu bëri jeex nañu takk nañu ndax diw am na xaalis du ma dimbali diw du ma jox dara mais loolu ngay exiger nit ki exiger ko sa bopp. nan nga ko exiger. mooy l'indépendance, la liberté et la discrétion. te jom sëñ Pape xam nga lu waral fas jom. waaw da ngay romb fas ci kaw tali. question de développement personnel. mag ña seen maqaama yu mag ya les grands hommes ay Cheikh Anta Diop ay maître Abdoulaye Wade nii yaa ngi dégg président yu ba maanaam li ñu jot a réaliser li leen ko may mooy de grandes ambitions. Aux grands hommes les grandes ambitions, aux petits hommes les petites ambitions. Les grands hommes se soucient d'éthique, les petits hommes se soucient d'étiquette. waaye sëñ Pape wax la lu war a fas jom naaj bi day tàng jër amaanaam sax fer ba ñu defoon ci tànk bi dañ na wala reet na ba jeex takk te borom yëgu ñu jël ngalaat dugal ko ci gémmiñ gi xamuñu ndax làmmañ woo coincé na xamuñu ndax bëñ bi day metti xamuñu ndax làmmañ wi dagg na loolu lépp géré wuñu ko yëguñu ko suñu yoon ñu solal ko ngalaat booy di xëcc xamoo ndax làmmañ wa coincé na xamoo ndax làmmañ wa dagg na xamoo ndax bëñ ba damm na nga boole kooku ay yat yenn saa yi fu bon nga koy dóor waaye da ngaa mas dégg fas ni maa lànk du ma def wala da ngaa mas dégg ni fas ni baal ma jégal ma wala da ngaa dégg fas ni dóoral ndànk wala fi nga ma dóor baaxul da nga koy romb naaj wi tàng jër muy dem rek yenn saa yi ay nit yu bari si kaw diis ko yan ko lu diis lu bari muy dem rek fas jom foofu la jóge diw fasal jom mooy fasal jom ni fas sëñ Pape jom mooy tax ba duñ la tungoom nga gën a gàtt ka la tungoom jom mooy tax yow man du ma la tungoom da nga nodd gi man du ma la tungoom nga may gën a gàtt kooku yàlla na si yàlla musal waajur yi ak maam yi ñoo ñu tungoom waruñoo yées ba gën a gàtt ki ñu tungoom te loolu jom moo la koy may. Quatrième D, la discipline. La discipline. Sénégal, le premier intrant du développement et de l'émergence du Sénégal, c'est la discipline. C'est le civisme, c'est le patriotisme, c'est la citoyenneté, c'est le don de soi, c'est l'engagement, c'est l'exigence, c'est la détermination, c'est la discipline, c'est l'entrepreneuriat renforcé et rapide. loolu ñun moo ñuy génne si guuta gi ñu ne. gars yaa ngi si liggéey, ils sont en train de faire de très bonnes choses. mais lu baax du doy. 4D yaa ngi. 4D yi. Le désir de le faire, la décision de passer à l'action, la détermination et la discipline. Mais c'est la discipline qui a fabriqué et construit le développement et l'émergence des pays asiatiques. Sëñ Pape man am naa sama benn xarit bu dem Chine bi ma ko njëkkee gis dama ne ko bëgguma sëri ca bëgguma dara wax ma ni chinois yi def ba décollé wallahi alazim boo demee mu may dégg. xoolal fi Chine tolloon ak léegi. waaw yow 1 milliard 400 millions lañ. nga ne ko wax ma rek. wax ma rek fu yow mi dem ba sa ñoom. dëkk ak ñoom pendant 6 mois. kii dafa demoon stage xaw ma lan. waaw wax ma rek nan la chinois yi def ba dem. mu ni ma xoolal doo dégg
dégg téléphone portable bu sonné nii si kaw nii ngeen nekk dans un bus wala dans un lieu public wala dans une assemblée nga dégg ay téléphone kii di sonné déedéet vibreur lañ koy def parce que bëgg ñoo déranger ñi nekk si seen wet te amaanaam sax duñ jul mu ni ma xoolal car bi bu xasee ba taxaw nii car bi bu xasee ba taxaw receveur bi du la delloo weccate tu montes en faisant l'appoint bu ticket bi dee un yen 5 tu montes avec un yen 5 fii da ngay gis ku yoree 10 000 francs wala 5 000 francs jox ko receveur bi dugal nga ko si ay problème te taxaw exiger nag par force mu wecc la mais mieux wala pi bëgguma ni pire mais mieux xoolal da ngay jël ay nit bëgg leen yóbbu en excursion 13 lañ de wala 18 ñu gis bus bi muy ñëw location bus chauffeur bi kese si nekk dëgmal si leen garé si seen i temps des fois les vitres ne sont pas teintées xam nga y a de la place mais faaw ay écouteurs dagg faaw ay téléphone wadd faaw ay maanaam ay dàllu jarax dagg ndax lan buuxante si lu ko jaru def nañ ko fan yëpp ci terre bi jamonoy koor gi ba am ay vitres yu ñu toj foofu c'est-à-dire que ñun dañoo war a góorgóorlu aussi baax nañu am nañu kilifa am nañ jom bëgg nañ lu baax mais nañu góorgóorlu si teg yar ak teggin réew mi xoolal le top management là il a besoin de la collaboration et du dynamisme du down management et de manière concertée on construit l'émergence du Sénégal mooy nagu loof yi ma la waxoon développement ak émergence sëñ Pape nagu loof la nagu loof yow kese mënoo ko yëkkati man kese mënu ma ko yëkkati dañuy doon ñeenti yëgoo ku ne jàpp fenn ñu ni ëpp bu ñuy yëkkati nag bi donc 4D yaa ngi noonu les 3C la connaissance de soi la confiance en soi ak la croyance en soi connaissance de soi xam sa bopp confiance en soi nga ni man j'ai toutes les chances de mon côté pour l'emporter croyance en soi bis ni ki tey ku ma gis dama lay jàppee nawle du ma surga kenn nawle laa lay jàpp la croyance en soi la confiance en soi j'ai le potentiel nécessaire pour remporter le combat la connaissance de soi moom laa la waxoon moo lay may lépp xam sa bopp mooy ngën di màggi xam-xam la connaissance la plus épanouie et la plus achevée c'est la connaissance de soi xam sa bopp muy lépp sama sëriñ xam sa bopp xam ni ngay peese yow tey jii sa wayjur wu góor bu doon sëriñ jóge fi mais sa wërsëg nekkul si ay maanaam man doy dil sama bopp di kii déedéet sama suufu sijaada la ma yàlla di defal lépp wërsëg barke teraanga sutura xaalis lépp lu ma bëgg mu ngi si suufu sijaada gi mais sama ngor mooy moom ma di ko yëg kaw sijaada gi laay nekk di naafila di sa jooy di sa woor di sa wéetal yàlla di sa méditer xam nga sijaada bi day reet nank-nank au fil du temps da ngay jékki-jékki rek lépp wuy si waaw léegi nag les trois fit fulla fayda faw nga am ko boo amul fulla lu ñuy séddale yaay mujjee séddu te amaanaam yenn saa yi du la jot boo amul fulla lu ñuy séddale yow la ñuy mujjee séddu te amaanaam yenn saa yi xéwal gi du fa àgg day cate boo amee fulla ak fayda xam ni ngay peese dana góor day tegal leen ko wàllam bu ngeen ko mayul bu ñëwee kenn du dégg xam ngeen jikko uude nu mu la gisee la lay ëwale donc nit ki dafa am benn genre autoprotection mieux autopréservation parce que tu es ton meilleur allié tu es ton meilleur support tu es ton meilleur ami tu es ton meilleur protecteur yow yaay sa lépp bopp ginnaaw yàlla ak say waajur ak sa sëriñ yaay sa lépp bopp kon yow da ngaa war a veiller si sa bopp sëñ Pape yow fi mu ne nii ñaari Pape Thioune nga sëñ Pape Thioune 1 dafa war veiller si sëñ Pape Thioune 2 di ko protéger ak di ko dimbali maa la ko wax n'attends rien de personne sois indépendant construis-toi te góor day waaj en développement personnel la personne doit créer le futur avant qu'il ne se présente góor day wàcc parce que la mission les défis de demain la mission de demain les ambitions de demain les aléas de la vie de demain les épreuves tu dois être prêt à les porter et à les supporter c'est ce qui fera de toi l'homme total dont parle Garou nit da ngay wàcc Pape góor da ngay wàcc parce que xamoo ëllëg étudiants yi dama naan leen yenn saa yi vous ne savez pas le métier que le bon Dieu aura choisi pour vous vous savez le métier que vous choisissez mais vous ne savez pas le métier que Dieu aura choisi pour vous donc préparez-vous en conséquence addina dox la berceau cercueil addina dox la berceau cercueil la vie est un voyage allant du berceau au cercueil diggante bi bagage boo mënti for gis mu am njariñ du lu nit di jëfandikoo jëlal dugal sa poche bis dina ñëw di nga ko soxla waaw bul ne lañ seet bii sëñ bi bu ma ko for dugal sam poche man lañ laa jàpp dugal la si ay filet bëgg laa boole gaynde ga rëcc ñu ni nañ xaar gaynde gi ñëw ñibbi si war naa xiif waaw booba lañ seet ba nga for sa yoon wa ba ngay dox lañ seet ba nga for dugal si sa poche ndax mënoo saa yett benn kii boo xamante ne si di nga daw balay gaynde gu xiif gi ñu lay booleeg moom kon àddina ka tukki la voyage boobu nag bépp bagage boo xam ne bagage bi sëñ Pape mën na laa amal solo foral dugal si sa poche mooy lan dans ce 21e siècle celui qui n'a pas ces 4 ingrédients là il est handicapé sans le savoir la maîtrise de l'outil informatique la maîtrise de l'anglais la communication ak le permis de conduire je demande à la jeunesse sénégalaise au lieu ngay changer sa iPhone bii nga xam ni am nga le modèle précédent bii di ñëw nii li nga koy changer jëlal xaalis boobu nga fay si auto école dem jàngi dawal jël permis dugal sa poche mais métier kii liggéey day bette il faut que les gens soient réalistes le réalisme sëñ Pape te ba noppi wax naa la les 3F fit fulla fayda fit moom boo ko amul wax naa la ko émission précédente fit moom Pape ku ko amul gasal sa bàmmeel dem dugg sa xaar yàlla mu ñëw ak na ku amul fit mais nit da ngay am fit sëñ Pape
boo bëggee jot si sa wàll da ngay am fit ak moment neex lu mu fit maa la ko wax en développement personnel moom la ñuy wax l'audace Barack Obama livre bi mu bind nu mu ko tuddee l'audace d'espérer the audacity of hope l'audace d'espérer noonu la ko tuddee de mais audace sëñ Pape muy lépp yow tey jii nii boo jëlee sa doom bu jigéen may ko amul fit yaa ko sànq yaa ko sacrifié borom kër da ngay protéger say doom protéger say soxna lu jugee sa àll ba nar a dal seen kaw na njëkk a waafal mu njëkk a dal si sa kaw ba noppi kilifa ma la kilifa nu ma la koy métaphoriser sëñ Pape le tronc d'arbre avec les branches et les fruits les feuilles doom yi ñooy xob yi doom yi ñooy xobu garab bi soxna yi ñooy branche yow yaay tronc d'arbre bi waa ñoom war nañoo jaayu ngelaw ñëw ñuy jaayu mooy ñuy déconner di mer di perturber yow nga ni da nga leen di topp si seen jikko ak seen baaxu maam yow en tant que tronc d'arbre bi mooy maanaam yaxu garab gi j'espère que ñi ñuy déglu daña xam ne tronc d'arbre mais man kilifa gi dama war di jëlale di jéggale di muñ des fois je sais ce qui se passe dans la maison mais je fais semblant de l'ignorer tout en tenant compte dans mes actions de tous les jours su ma jëfee rek ñoo xam ni xamoon naa lépp waaye damaa wax ku miin sa wax yàb la kon bu garab yi bu maanaam branche yi ak xool ndeysaan Cheikh Hadji Malick bi ñëwee ni ko kër yëpp lay yëngu te yow sa kër du yëngu lu ko waral mu ni kër yi yëpp di yëngu woon na sama kër di yëngu waaye damaa def ñaar mooy noppi ci lu ma waroon a mën a faj noppi ci lu ma waroon a mën a faj mooy li nga wax sànq ak joxe ci lu ma waroon a mën a gàn nee na loolu laa def moo na sama kër yëngu kenn moom Seydi Hadji Malick ak am yàlla nañ ko yàlla fayal moo ko suñu mag ñu baax Sëñ Tuubaa nee na kaay ma wax leen ni ngeen di denc soxna laataa ngeen di samp kër na ngeen leen mënal muñal leen di jéggale tey jëlale muñal jéllale jéggale mais yow koo sutul mënoo ko may kër sa soxna boo wàccee sa bopp ba yam ak moom comportement mais sëñ bi koo mënta muñ ay ayibam matoo ko kilifa nga ni sëñ Pape en développement personnel si tu n'as pas le sens du dépassement l'empathie la philanthropie la solidarité un cœur pur et net javelisé xol dañ koy eau de javel xol boo bëggee lumière suñ borom bi leeru yàlla suñ borom ni tàpp sa xol reflété wu xol bi dafa war a set yàlla nañ yàlla may xal bu sax waaye gis nga koo mënta muñ ay ayibam sëñ Pape ak sikkam matoo ko kilifa day muñ kilifa day jub kilifa day ragal yàlla alhamdulilah rabbil alamin bi nu yàlla may kilifa yu mel noonu ba pare bëgg ñi nga nekk bëgg nit ñi xolal mën nga leen a sax xëy na bëgg nga maanaam néew ñu la nga bëgg leen ndax liñ lay defal mais ki leen sax télé bi su ma nee ñaaw na ki ko defar laa waxal télé bi dafa ñaaw Cheikh Ablaye yow waaye foo jógee télé bi Pape télé bi su ma nee ak a ñaaw société bi defar télé bi laa waxal kon su ma attaqué nit ndax melokaanam waaye waxuma ko waay yàlla ma ko sàkk laa amal affaire te nag jàll jalaaloo ak a mën a xeer yàlla boxeur bu garaaw waxi dégg la laaj dëgg la suñ borom mooy borom kattan gi dara mënta dégg te nga xeeb nit ndax na mu mel la mu sol la muy def melokaanu zaayiram nga xeeb ko loolu kenn du xam nit mais bindal ma xeeb Pape noo koy bindee XEPE non XEPE yàlla day wëlbati baat bi def ko pexe en développement personnel on ne doit jamais sous-estimer une créature divine par sa couleur de peau son odorat xam yaa ngi dégg son apparence extérieure wala li muy def yow jàppal ni tu as affaire à un être humain à une créature divine qui compte beaucoup aux yeux de son Seigneur suprême wala xam ne karam naa bani aadama maa la ko wax mais xoolal boo ko xeebee bind nga XEP koo xeeb yàlla wëlbati baat bi def ko pexe XEP boo ko bindee boo ko wëlbatee Pape lu mu lay jox du pexe la lay jox yàlla day roof kooku ay pexe muy man loo mënul di def loo deful di dem foo demul di lijjanti loo mënta lijjanti di àgg foo àggul su ko defee da ngay misère di jeex ba mari day tal les qualités d'un leader mais Cheikh Ablaye li nga ma wax nii yëpp sama xel mi ngi dem ci yonent bi laqad jaakum rasulun min anfusikum kenn du kooku azizun alayhi ma an harisun alayhi bil mu'minina raufur rahim mais lu yéeme na cofeel googu moom ci saxaaba yi bëggeel googu ba sax yàlla ni ko law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik si tu étais quelqu'un au cœur dur kon il se serait détourné de toi mais saxaaba yi ñoo tax ma gëm ni aux hommes bien et la valeur n'attend point le nombre des années c'est les compagnons du prophète qui m'ont fait croire cette citation maanaam nit at yi amul solo parce que gis nañ fi lu ne ba tey mais pas-pas bi ak himma bi ak iradatu bi ak passif bi moo am solo mais le prophète sallallahu alayhi wa sallam envoyé en guerre comme généraux des jeunes de 22 23 24 25 très clair il en faisait des commandants de guerre ay 18 ans et cetera mais sëñ bi léegi 18 ans mar détali mais nit da ngay fonk sa bopp cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp
mag yi cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp mooy kenn du xeeb sa bopp kenn du xeeb sa bopp yàlla moo koy joxe te Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif waaw bi muy tarbiyu boppam waaw di xeex contre lépp luy xeetu iñaan soo bu masaan gis ko am dara danaan yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko fulal te barkeelal ko pour xeex iñaan pour xeex iñaan moom Cheikh na Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu mais nit la personne en développement personnel la personne doit s'auto-éduquer et s'auto-responsabiliser Pape nee naa la àddina du berceau au cercueil nooflaay amu fi sa maam da daan wax naan ki fi gën a sonn si àddina mooy ki fiy xaar nooflaay wala mu fiy xaar bànneex nee na kooku moo gën a sonn ñëpp nooflaay am fi de nooflaay amu fi sëñ Pape yàlla sëñ Cheikh nee na yàlla ci mashaq lañ bind waaye binduñu kiraaxa wala xat karam na kii insaan fi kabat fi kab loolu laa doon seet kabat jooju sëñ bi moo ñu rey mais sëñ Cheikh Ablaye li ma bëgg ñu jeexal léegi sëriñ dese bariwul dese nañu juróomi minute dama bëgg nag parce que leader yi ñuy déglu fi mu toll nii nga ñëwul ñu ci les qualités d'un leader boo ko gisee ci yow nga xam ni kon moom nga bu fekkee parce que koo gis rek dafa bëgg a nekk leader bu fekkee nekkul ci yow itam nga jéem a fexe nu mu nekkee ci yow les qualités d'un leader boo ci doon def xam nga les qualités d'un leader boo xoolee si 3F yi ak 3C yi ak 4D yi moom laa la doon résumer foofu waaw waaye dinaa si jaaraat un leader il doit être empathique et philanthrope en français après dinaa si ñëw si wolof il doit être empathique et philanthrope il doit être ouvert solidaire avoir une très grande capacité d'écoute ba noppi il doit préférer le travail en groupe en réseau au travail individuel et personnalisé ba noppi un leader il est au front en premier et il demande aux autres de le suivre il dit allons-y mais il ne dit pas allez un leader ba noppi il laisse avec les autres ce qu'ils ont et il partage avec les autres ce qu'il a loolu mooy leader ba noppi day nekk koo xamante ne si il dédaigne du verbe dédaigner repousser rejeter haïr il dédaigne le repos il dédaigne la facilité il dédaigne la corruption il dédaigne l'irresponsabilité il dédaigne l'inconscience professionnelle ba noppi c'est un homme pur grosso modo un homme total dont parle Garotti l'homme total c'est-à-dire c'est cet homme qui s'épanouit dans toute sa dignité humaine dans le chemin de l'espérance de Stéphane Hessel et de Edgar Morin il nous parle de deux barbaries qui sont en train de hanter le sommeil mondial la barbarie humaine et la barbarie du capitalisme actuellement le monde brûle ça brûle partout et le Sénégal a besoin de ces jeunes pour se construire et pour se reconstruire respectons les autorités respectons les institutions et ayons le sens du travail et de l'audace et sachons que ce pays-là nous appartient à nous tous on a besoin de paix le premier intrant de la construction d'une nation c'est la paix c'est la stabilité sociale c'est la cohésion sociale c'est le renforcement des liens bëri pexe ba fës si bëtu nit ñi wéetal yàlla ba fees si xolu nit ñi moo ko gën million mën nga si investir pour bu ëllëgee nga mën si jënd plus de 100 iPhone si mu lay neex te yaakaar naa ni sax bés boo demee ba am ay milliards projet yi wër la investissement yi topp la di nga tal leneen lu dul di topp téléphone yi gën bees ak tendance bi leneen rek ngay soxla mooy foo dégg ni fële am na lu fay may xaalis nga daw si boo nekkee investisseur alors jàpp naa ni message bi jàll na focus leen si projet yi tey investir pour bu ëllëgee doo toog di rëccu heure bu xaarul kenn te si pauvre la gën a gaaw incarné nekk riche taxul nga doon riche jaayeen jëf ci beneen vidéo